asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu di ziyaara ñëpp. woote njiitu réew mi Macky Sall la jëm ci sëriñu daara yi te ay wuute am ñenn ñi ñaawlu ko naqarlu ko di wax ne bu kenn wuy ji ngir nàngam ak nàngam ak nàngam yu bari. ñenn ñi ne kay nañu wuy ji lu mënta ñàkk la. ñenn ñi mel ni yàkkamti woon nañ ko kontaan nañ ci lool. toog ne bu kenn wuy ji loolu moom jàpp naa ne du xalaat ba gën, ndax kilifa gu toll ni njiitum réew soxla ñenn ci askanu réew ma ñu lànk bañ ne duñ ko wuy ji, loolu du xalaat bi gën. te buñ ko defee ndax dañ koy continuer, njiitu réew mu fi mën a nekk boo leen wooyee ñu bañ, walla moom rek la ñuy beral loolu bu keneen wootee ñu wuyu ko ak lay wuñ mën a lay nag. moo tax loolu lu mat a seetaat la. beneen bi neen nañ ko wuy ji ci nii mu wootee it lu mat a seetaat la, ndax xëy dégg ñu ne njiitu réew mi moo soxlawoo sëriñ daara yi nañ ko wuy ji ca barab sàngam bés sàngam région bu ne na fa nangam bàyyi ko ñu waxtaanee nangam. loolu daa niru lool ku ñuy noggatu kuñ néewal doole wala kuñ jàpp wala kuñ xeeb lool ba dégluwuñ ko ci dara, mel ni ku ñuy diri ku ñuy watat du tàmm fañ koy jaarale. kon ñi woote nañ xam ne ñi ñuy woo ay nit lañ, ay kilifa lañ, ay boroomi xam-xam lañ. moo tax woote bu mel nii dañ ko war a waxtaanee. njiitu réew mi moo leen soxla nu ñuy amalee jotaay beeg nu muy demee, ñu waxtaan ba dëppoo ci ay tomb. loolu tax ma bëgg a wax ne bañ a wuy ji woote bi ëpp naa xalaat, ndax danañ tàbbi ci kàmb goo xam ne ëllëg mën nañ caa bëgg a génn mu jafe, waaye mën naa yokkit ay jafe-jafe gën a dëgëral nguur gi ci càggante ak not gi nga xam ne ñi ngi koy not daara yeeg sëriñu daara yi, jox leen ay lay yu dëgër woo nañ leen ngeen bañ. wuy ji ko ci nii mu wootee it luy yokki jafe-jafe la. ngir lan? gouvernement ñi muy waxal ci yu mel nii ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñoo nekk ca boppu mbootaay gi tënk daara yépp di wax ci seen tur di dem ak dikk seen tur, ñi ëpp ci ñooñu doonuñu dara ci daara. ay lijjantikat lañ, ay làqarcikat lañ, ay boroomi pexe lañ rek ba toog fañ toog di dund ci turu daara yi. te loolu firnde yi bari na lool. ci région yi, ci dëkk yu mag yi am na ci ñoo xam ne fañ toog jiite sëriñ daara ya fa féete teewal leen ca kuréel gu mag, yàlla xam na ne boo ante nañ ba toog fa te amuñu daara, mësuñoo am daara. toog nañ fa jiite sëriñ daara yi ba noppi door a lijjanti ji nu ñuy def ba am daara, wut ay quelque xale, wut ab jàngalekat tuddee ko ne loola mooy daaraam, gannaaw boo xamee ne moom jiit na sëriñ daara yi ba noppi. xam nga ñu mel noonu laneen moo leen yittee lu dul daara. ñenn ñi dañoo xamul sax nag daara, ndax ay ustaas lañ te ba léegi sénégalais yi xàmmewuñ ustaas yeeg imaam yeeg sëriñu daara yi, dañu jàpp ne yëpp benn la. te bari na ustaas bu ne ca école ba jàmbaar lool, xam-xam ba rëy lool, mu mën a jàngale, ma ngay liggéey bu rëy, waaye boo ko joxoon daara ji benn weer benn semaine daara ji tas lépp yàqu, wala mu soppi ko ab école, ndax loolu la xam, xamul dara ci daara. bari na kuñ naan sëriñu daara ngir mooy imaam ba te xamul dara ci daara, ab imaam la. sëriñu daara beneen mbir la, bokkewul ak ustaas. même bu jiituwul ca jàkka ja, jiituwul ca jumaa ja, du imaam, teewul moom mooy sëriñu daara bi, moo xam daara, mooy dund daara, moo war a wax ci jafe-jafe daara ak lu koy saafara. woote bii nag man jàpp naa ne li ci gën mooy sëriñ daara yi nañu wuyu ji, waaye naka? awalan nañu xool bés biñ leen woo, 2 fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi, nee nañ ci lañ war a àtte ay mbokk yuñ tegoon loxo yoo xam ne ñu ci ëpp doomi daara lañ leen di askane, tuumaal leen ne ay irhaabi yoon lañ.
beneen bi mooy ci bésub jàng la moo tax kon balaa ñuy wuy ji nañ waxtaan ak ñi leen woo bés bii ngeen ñu woo nañ seet yeneen bés benn nañ ñu woo bésu alxames bés bi nga xam ne mooy bésu feet ci daara yëpp ndax ku woo sëriñu daara mu war a paase lu toll ni bés ci tukki mu sori boo ko doon tànnaloo ci coobare boppam alxames lay tànnal boppam kon nañu leen woo beneen bés bu bokkul ak bésu jàng boobu woo leen ci beneen taarix bu bokkul ak ñaar fukk ak juróom-ñett ci weer wii nga xam ne ci la àtte boobu war a am lu lënkale bésu woote gi ak àtte ba ndax tombe la wala luñ nose la luñ programme la yàllaa xam waaye nañu xool yeneen dat beneen bi ñan ñooy wuyu ji nañ leen tànn sëriñu daara yi xamante nañ ñaar wala ñett ñoo xam ne mën nañoo wax ci làmmiñu sëriñ daara yi bu dul ñëpp bu dul 100% yi li ëpp ci sëriñu daara yi danañ doyloo seen kàddu loolu am na fi bu baax a baax mu wóor leen ne ñii bu ñu leen yebalee danañ jottali kàddu yeñ bëgg ñu jottali ca nañ ko war a jottalee lu tee ñu tànn ñu mel noonu doonte kenn déggut leen ci ay ittihaad ak ay jamaaya ak yu ni mel beneen bi mbooloo mu bari mi ñu wax ne ñooy wuy ji région bu ne juróom-ñeent fukki nit bàyyi ko fa juróom-ñaar fukki sëriñu daara fukki donga fukki yaayi daara donga yi wuuti wuñ fa dara sëriñu daara yi ñoo leen fa teewal yaayu daara yi it buñ fa mënta bañ a teew lim bi nu mu gën a néewee gën sëriñu daara yi lim bi ëpp na ndax lii ñu wax lu mat junniy nit ak ñaari téeméer juróom benn fukk te mën naa am sax mu ëpp ko ñoo fa war a teew loolu laneen lay niru lu bokkul ak woote ngir waxtaanee jafe-jafey daara yi ak sëriñu daara yi kon nañu seet lim bu ndaw ñu wax ñi leen woo ni leen ñii doy nañ mën nañ ñoo wuutu sëriñu daara yi ci woote bi kàddu yi ñii lañ koy dénk ñu jot lil ñu ko njiitu réew mi waaye nañ wut beneen bés nag bu bokkul ak boobu ñu tànn te doonul bés bu baax doonul bés bu gën ci daara yi loolu daal jàpp na ne mooy taxawaay bi ñu war a am ci mbir mi te bañ a toog ne bu kenn wuy ji ngir la mën a jur ci ay jafe-jafe bañ a demit wuy ji ci anam gi nga xam ne dëgg-dëgg nit koo warmaal doo ko woo mu wuy si la ci anam gu ni mel wallahu a'lam